Mesdames, Messieurs les leaders, responsables de PASTEF, responsables des partis, maa ngi leen di nuyu. Ngeen may ma rek bala may commencer wax li nga xam ne moom lañ ma sant ma gërëm sunu yaakaar sunu kilifa le khalife général des Mourides Cheikh Mountakha Bachir khalife général des Mourides su ma ko gërëmee nag mel na ni gërëm naa kilifa diine yëpp te maa ngi leen di nuyu kilifa diine yëpp di leen ziar mën nañu ko tuddaale ñëpp ci taxawaayam mën nañ ko tuddaale ñëpp ci fi mu toll ci kilifteef te ñëpp nangul ko ko yàlla dogal bi nga xamee ni ci mbaaxam dalal nañu keroog talaata muy talaata ji ñu weesu ñu dem fa waxtaane ko lii nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane ak yéen tey mu teeru ñu teral ñu delloo li nga xam ne moom la ñu xam ñun ñëpp ci digganteem ak Ousmane Sonko muy doomam la taalibeem la mu wax ñu taxawaay bi nga xam ne moom la ci taxaw te umpale wuñu ko woon ba ñu fa jógee jëlee na tàndarma ci biir ndawam indi ko ci suñu toog bi mu ko indee mu jël ko def ci ñaan jox ko taalibeem ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant ndax loolu symbole la message la ba mu ko joxee président Habib daf ko indi ñu fonk ko lool bi yàlla dogalee talaata jooju ñu ñëw guddee nañu waaye bët set di mercredi di àllarba dañoo dem hôpital principal service réanimation bi Ousmane nekk bi ñu demee fekk fa ses médecins traitants ñu xamal ñu ni nekkul en mesure de nous recevoir donc mënuñu koo gis parce que wér-gu-yaramam fi mu toll mënu la gis kenn même am na yenn avocat yu ñëwoon sax waaye mënuñu koo gis ñu daal di dellu ñu ni ñu xëy na bu ñu toogee ba fileeg ñaari fan dinañu ko delloo ci sagoom dina dellu ci sagoom ñu ngeen mën a gisanteeg moom tey jii di vendredi 25 août ñu xëy dem service réanimation boobu fekk fa Ousmane Sonko tey nag moom gis nañ ko waaye bu nu sañoon de bu nu xamoon ni noonu lañ koy fekkee ñu def nañ ñu defoon àllarba ndax Ousmane Sonko bee ñu gis Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko waaye moom it xàmmeewuñu Ousmane Sonko bu sonn Ousmane Sonko mi nga xam ne waa ju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara ba yegg na ci ñun ñii ci sunu bopp mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox bi ñu ñëwee ñu xamal ñu ni mënul dara mu nga tëdd ñu door a wëlbatiku daal di ñëw bi ñu ñëwee nag suñu xol neexul ga te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale dañu am obligation informer l'opinion interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal wax leen ne bakkan kenn du ko foye bakkan lu muy jaay lamb Ousmane Sonko su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel de son droit de résistance ba def grève de la faim léegi nekkatul résistance nekkatul grève de la faim c'est sa vie qui est en jeu c'est sa vie mooy environnement carcéral mënatu cee nekk te loolu na ku nekk jël ay responsabilités mais Ousmane Sonko miim ñu gis tey ci suba te service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral loolu nag kenn mënu ko tëddaale loolu kenn mënu ko toogaale bëggatuñu dara ci àddina ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee metti na kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu metti na xol bu metti nag
la ñu ñibbisi waale moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp, interpeller les consciences, mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu loolu dafa jar a reconsidérer. lii dara jaru ko, defuñu dara nag pour yombalal ko, ndax ci biir li mu nekk ci la ñu dissoudre parti mu nekk lu diis, ci biir li mu nekk ci lañ koy menacer, loolu yeggaguñ ci ndax xëy na partie civile procès dina am pour que kenn di constitué wu te bu boobaa ci la ñuy xam kanay kan ci la responsabilité yi di situé woo. ñu ngi leen di gërëm di leen sant encore une fois, may gërëm doyen Habib booba ba léegi toogul noppaluwul. waa Yewwi Askan Wi kenn ku ci nekk leader yëpp ñi toog fii ak ñi fi toogul kenn ku nekk loo xam yaa ngi ciy dugg loo mën yaa ngi koy def. ñun dañu nekk di wax ci seen tur rek waaye ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, yéen itam ñu ngi leen di gërëm, waa presse bi yëpp ñu ngi leen di sant jërëjëf. asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ñu ngi yëkkati kàddu goo xam ne gi xol yi neexut, xel mi dalut, luñ doon jullit di wekk lépp ci kaw